كما براما براما في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. mbokk yi nag ñu jël li nga xamante ne daan nañ ko def mooy suñu dars ci seyrul qalb. tey nag ñi ngi fas yéene jël ñetteelu tomb bi lan la abal faydu tijaani mawlana cheikh al islam wax baay dafa ne unaaji amin allahi xaazina sirrihi wa mu'ti dhawi lfaqati kanzan wa maghnama. I communicate with the holder of the divine secrets, the donor of wealth to the needy. Je communique avec le détenteur des secrets divins, le donateur de richesses aux nécessiteux. mbokk yi abal fay tijaani mawlana cheikh al islam mu ne unaaji damay déeyaale amin allahi ki yàlla wóolu ki xaazina sirrihi kay aji denc mbootu yàlla yi wa mu'ti dhawil faaqaati waaye itam kooku mooy jox way ñàq ñi kënzan dëxëñteef wa maghnama ak kommal. abal fay tijaani mawlana cheikh al islam mi ngi naan man baay damay dox di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ne moom la yàlla wóolu ki waaye moom mi nga xamante ne moom la yàlla dénk mboolem ay mbootam waaye itam ba tey yonent ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy jox aji ñàq ñi li nga xamante ne mooy trésor waaye itam moo leen di jox li nga xamante ne mooy yóbbal. kon mbokk yi yàlla na barke yonent ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci suñu association bi yàlla yokk xéwal yi zaahiran wa baatinan. ñu ngi leen di sant leen gërëm wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.